yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu leen nuyoo di leen baalu xaq te di leen baal xaq, ñëwaat ci suñu darsu tey jëm ci taaya bu njëkk nag xam nañ ni ci waxtu yi ngay jullee tisbaar ñaar rakk yi njëkk ci nga koy def ak tàkkusaan ak timis. Fajar moom dañ ciy taamu nga def taaya gu mujj, waaye bu ñu leeralee suñu taaya gu njëkk ba noppi dinañ ñëw ci taaya gu mujj. taaya gu njëkk nag moo di nga wax attahiyaatu lillahi, zakiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. salaamu alayka ayyuhal nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. salaamu alayna wa ala ibadillahi salihina. ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu. loolu mooy taaya bu njëkk. boo jugaatee bamtuwaat ñaari rakka yi nga def taaya ju mujj dooru sëlmal. taaya ju mujj nag mooy nga wax wa ashhadu anna allazi jaa bihi sayyidina muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallam haqqun wa anna aljannata haqqun wa anna annaara haqqun wa anna ashiraata haqqun wa anna saa'ata aatiyatun la rayba fiha wa anna allaha yabhasu man fi xuburi. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama sallayta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin kama barakta ala sayyidina ibrahima wa ala ali sayyidina ibrahima fil alamina innaka hamidun majidun. loolu mooy taaya bu mujj. في كل شهر يا أولي الحسبان راجع وكرر ما حفظ